laa la wax man nga nag du ma lekk nag netatu waxatuma la bu ñu fural ba. Rakaj sa jabar nagu la doxal fii. man dama am aw bu gam bu nekk ci kër ga. am bi taba dara laa dul joxe su ma wàccee fekk fa mu ne bot. daal daal. waxtul de. ndeysaan ñoo nit. waaye da ngay soob rek. tey laa lay wax nag len gis nga bisu tey bi li ko tax a neex fàdd na nu xosire yi seen gundoori ñu toj boppa bara nga nu njoñ jiital ma ngay ak jim ji xosi yi ci lam yàppoon yi jeex ngeen rakaj allahu akbar reeti naa la billahi dee nga ay dari yow la bàyyi ñu ko du laal fenn ñu ko du laal yow la bàyyi ñeneen bi suma sa morom ñett ñu bon reeti naa la ñett ñu bon ne waxtul de rakaj deewati nga rek am na yoo xay nag soxla ko teel nga dem de ay na ñett ñu bon salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va na ngeen def. maa ngi sant yàlla. Aïda mi ngi fi ah. Aïda waaw mi ngi ci biir de. Aïda. Aïda. bëgg a seet ba xam naa ko dima ñu yéene ci musique. tiens. dafa chéri. ça va. ça va. lu bees. yaa ngi ci toog. añ bi dana ñëw wala du ñëw. ceeb bi di jaay xool rek tamit dama doon xaaraale Duudu. kooku loo cay xaar Duudu bi nga xam ne bu yeewoo suuf ba ngoon dafaa nekk di wëndalu ci biir ndar portlam bu nekk mën na ma nga toog naa ma Duudu laay xaar te man maay borom kër gi. waaye nijaay da nga xam ne moom bi mu xëy ci suba dafa ne day seeti chantier te nii mu naaje boo moytuwulee mu dellu si. asalaamaaleykum. waaw Duudu papa foo ne woon naaje nga di. dëgg la dama demoon topp doon mbirum chantier bi mu la waxoon mais dara mu doon sotti. waaw kay. wëndeelu rek. ah waaw waaye nag yàlla baax na ndax xam nga ne yàlla soxalul du tëj buntu tëj palanteer wàcc rido. yàlla ba mu baaxee du tey indi ceeb bi. Aïda. Aïda. naam yaay. non. toog. Aïda kii ma gis moo dugg di génn tare na mbëli kii kana. mu yee yow daal yaay war nga bàyyi ni nga mel kii xamuloo xaw ma ka mu yee doom tànn ne bi xamewoo. xaw ma Aïda. Aïda da nga xam ni groupe fàtti la ñooy sa ndey yaa xam naa groupe fàtti la ñooy sama ndey waaye kii sequma ak moom dara sama xarit la dugg bi génn bi ni sopp ma ka de te Aïda da nga war xam ni kii su fekkee fulla ak fayda moo ko fi indi nga waxanteeg moom ndax sa papa bëggul lii dugg bi ak génn bi waxu ci dara te dama bañ ko ma jàmm yaa wax naa li ma lay wax sequma ak moom dara te wóor na. wóor na ah li ci kanam wala bët xam naa ne doo fen. soo gisee man la nañu waxtaan. dama bëgg ñu taxaw jolu takk suñu ndigg nag pour tabax kër gi. ndax du réere woo mbir ni kër gi ñun moomuñu ko xam nga seen borom dañu ko liggéey ba pare ñun ca France xam nga ñun fi mu nekk nii ñun gardien lañ fi su doon guddi muy bëccëg muy ngoon mbaa muy takkusaan heure bu ñu accès ñun dañuy génn te bu ñu génnee lekk du ñoom fu ñu dugg te yow réere woo mbir ni duudu man damay jaay sew damay jaay gerte di jënd samay potu cuuraay di placé jënd samay voile di placé lu ne maa nga ca gannaaw yàlla yonent ba kër gi maa fi góor maa fi jigéen ndax lu fi dee maa ko rey man woon naa la woo bu ma la woowee ñu waxtaan ñu taxaw jonn nag pour daal di muule defar suñu kër pour ñu tabax ka. waaw mais yaay mbirum kër nga wax de. waaw. mais taxawul kër xam nga yaay ni yombul. waaye loolu jafewul yàlla duudu te nee nañu ñett du bëri waaye ñaari mën kenn sooy dem di indi sooy dem di am di indi man ma toog di liggéey ñu ciy def ci keesu condamné bi bu yàggee bu demee ba xaalis bi toog ñu jox ko sa baay mu muule ka bu boobaa daañu tabax suñu kër bi te daañu ca mën ñibbi moo tax man naa la ko wax. ok am na lu ñu ma dig daal baax na xëy na su ma ko jotee mbir mi dina war a mën a sotti daal. gis nga li ngay dem di ko wuti boo dem yàlla di la ci dimbali bu soobee yàlla. ñaanal ma rek. incha allah.
waxoon naa la cuune yooru sóoru ñëy galaay bu ma ci xas daf la naqari daf ma naqari kañ nga dem ci boom lebar dee fa galaay man yaa fa la naqari rek dee sama ndey way ni jaay lan la way ni jaay ay ni jaay waxal man boo waxal man koy waxal ay ni jaay foo jëm am dul ñëwul bu ñëwee na ma fekk la maa ngaa xeex galaay soxla mu ne kenn moo tax ay ni jaay ma gum jëm mu toll neew nga jaay nga xeex ni jaay xeex dafa xewi bu toll xewul xeex du xewi galaay bi ma sonal jàpp ma foofu kaay rek bëgg ma capp-cappee billahi waaye ni ma ko woon tey xaw naa ko rek gis nga ni jaay jaan sew na loolu waaye danga nga ci biir wax nga dëgg waaye ni jaay noo ko def galaay xam nga galaay dafa nga lii ba day ne statut dafa ni ma kaa dóor ci kanam nga jékki-jékki xàcc nii rek bare rek muy laaj kooku naka la doon kooku def na laaxira ray naa ko kooku dee na waaye yow ni jaay yow da nga jaawale sa dàll yi fitna rek fitna rek wax ni xam nga lu ma bëgg yow dóor nga ko ba ñëpp te nañ seen am na ñëpp xam nag loolu fa bëgg wut nga wuti nag reka déedéet xeex ngeen ba pare yaa ko mën addina yëpp teg nañ ci seen jarul dem xam nga léegi lu ma bëgg nga dugg ci douche bi rek sangu ba set wécc ndax man dafa am lu neex lu ma la bëgg wax baa jàmm la jàmm rek la wax nga dëgg waaw te ndax nijaay xam nga xeex dafa metti boo dóoree dafa metti buñ la dóoree dafa metti waaw dëgg la da ngay dem nga sangu ba pare tasante duudu ñëw am na lu neex luñ la bëgg wax billahi yow pour këram billahi bul woon te yow galaay dina ko yóbbu laat la maa xam loolu nijaay ma maa xam waaye coow may dégg lépp si bëtt bi lu ko waral. ah xanaa nee nañ sa papa ma xeex te local xeex loolu da la doon def moo kër moo gàllaay moom lu leen boole. nee nañ dañ doon wérante dem yi sax waaw moom fi mu toll nii anam moom. ñu ci douche bi sax waaye dégg na xaw na rey gàllaay ñëw loolu bettu ma sama papa Moustapha Gueye bu ndaw la. te nag dama soppi ceeb bu jël. suppu kànja laa togg. mais mbaa yëf yi am na côté. côté baa ngi nii. yow looy toppatoo ay sipax ak ay côté dog ba yaa ngi ci nar di wëndeel di wàññi poto lampe yi ak garab yi rek non papa bu wax loolu man ba ma commencé liggéey léegi yëgoon ne am na 5 mois. wax na dëgg de wax na dëgg am na juróomi weer ndax ba chantier Ablaye Diop bi ubbee moo fa dem te xoolal comme pointeur du moo taxoon tey ñu la dama soxla pour waxtaan ak yow. waaw waaw. maa ngi déglu waaw ndaxte duudu mi ba mu commencé liggéey ba léegi moom jox ma booleeg man li ma dencoon ñu ne dañuy jël ndi fanweeri junne jox la. fanweeri junne. yu bokk benn taas jeex na pour nga boole commencé muule suñu kër gi te yaakaar naa wax gënatul neex tabaxal suñu kër ñu ñibbi ca. bu soobee Mawlana tabaraka gis nga kii xibaaru jàmm la mooy lem bu nu suukar bu soobee Mawlana tabaraka bu muy jóg léegi di dem local waxtaan ak ñii di soog ñee fu matériel nekk naa ko jënd daa xam ne maa mën a muule parce que papa man am na loo xam ne bëggoon naa ci waxtaan ak yow mooy que dencoon naa tuuti xaalis boo xamante ni dama noonu bon su ma jógee dama koy teg sa loxo bon nga dimbali ma ci daal ma am soxna. yow mi ah pourquoi papa jamono métti rek waaye yàlla yom ñëpp. waaw waaw. supp kaane bi neex na neex na de. dox bee ma gënal comme dama def benn effort kañ il faut que may dox ndax ma gën a dëgër wala nga bëgg ma nekk fi ay demi drianke yooyu nga dem seet xale yi ba ma fi yàlla tere ëpp naa def man chéri ba nee naa la yutu yam moom. yaa boo tëddee nelawal gisoo loolu. gis naa ko moom et puis jox naa paa bi 50 000 pour mu toppatoo mbiru mariage bi comme ni ñu ko waxante woon quoi. ah bon oui loolu kañ la bon ça fait maintenant une semaine ah. bon tuuti na la trop mais c'est symbolique pourquoi parce que li am solo ba am solo foog naa ay dem mooy ma mën la yor mën jaar ak yow yoon daal. du li ngay wax ni jarul xeeb sëy bu ni gaañ ak alal ñàkk barke ñàkk mujj sëy bu ni néew lool ak alal te am barke mujj moom a ko gën a dana baax incha allah xoolal ñoo ngi si mbedd te maa ngi ci yoon jaar fa ngoon ñu gën a moxtaan amul benn problème allez au revoir ok.
nag sëriñ. waaw ñu def noonu rek. bu la yàlla yóbboo lekkal naanal nga noppal sa esprit nga tëdd parce que nag man dama am audace sama kër lépp lu ma la wax ci suba ba jant soo man dinaa ko def. taraxte doolu itam njuga man ak yow dañuy yàgg loolu ay xel yu yàgg lañu ci lu biir te Aïda sama doom la xam naa ko. loolu moo tax nag ma sonn ci. dama la bëgg xamalaat leen Aline lu mën a xew boo demee bu soobee yàlla bu ma la mayee jabar ajuma dinaa la ko jëbal ci samedi. alhamdulilah. kon loolu laa la mënal. kontaan na. waaw léegi nag nan dem garan place. xam naa ne gaañaa nga fa toog di nu xaar. sëriñ local demuma dootuma fa dem. lu xew man dama fa daan ñëw rek pour defal sama xol su ñii dee wure nag pour am ndam am ñoo xam ni dañuy wure pour rey nit man Alaaji Alioune Badara Diagne dama guma àllaxira te it kat bàyyeeguma leen de danaa fayu. da nga naqadi deret nag. yii bàyyeeguma leen. wàññi li nga nekkee. danaa fayu de kon nag ba juma. waa baax na incha allah incha rabbi incha rabbi. ok. la ilaha illallah. Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lan la. non lii mënul nekk quoi kuñ ko waxoon itam du ko gëm. lu mënul ne lan la. mais mère ñu nga ni paa bi dafa dem naan Aïda. di yow loolu nga doon ñaan yàlla mu takkal la jabar loo bëgg la ne. non mais nandu loolu nag loolu. ah lan la. paa bi dafa ràcc jëmale ci kanamam. bu ràcc jëmale ci kanamam fu mu ko jëme takkal sa doom jabar dafa neex loo bëgg. mais boppam la ko takkal. ku ko takkal boppam. mais paa bi. da nga bëgg ni que sa xaalis bi nga jox sa papa Aïda bi boppam la ko takkal loolu nga bëgg a wax. mais loolu nag moo am pap. nani laan yow. mais loolu la def. waaw man damay gént wala li nga wax da ngay ziar wala la yow lii la mu doon nani laan yow. mais paa bi loolu la def. waaye yow sax léegi wax ji sax la bari waaye yow lii nga wax yow foofu ku la ko wax yow. xoolal mère dama dajeeg Aïda moom nga nekkal ci gémmiñu boppam tarax ci dolli takk gi fas nañ ko depuis àjjuma ah. la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu ay man ko me jommi naa jomet ay man di lii la ma faye ay sa papa lii la ma def waaye billahi ji laa ilaha illallah sa papa dana xam ne man la ko digaaleel maa moom ba dara dul dara la mu naan ma awo yi bu ñu dee wax loolu la ñuy wax ndax aw boo gis amul lii ndax nee na aw boo gis ma nga naan maa ngi yow ba dara dul dara ba tey lii nga ma faye man lii la ma faye man lii la ma teere waaye sa papa dana ko xam ne mooy man maay kan. non c'est pas possible. sa papa dana xam ne man la ko digal ay man ko me jommi naa jomeet nag ay man fu ma jëm. bon maa ngi ci biir gis nga bu ñëwee ah du ma wax dara. bu ñëwee nag amoo loo wax ndax lii sama wax maa koy dox wax ko ba mu teer sa baay danaa ko won ni man maay aw buuru këram danaa ko xamal ni maay aw buuru këram te dama tooge sama place ba mu ma sëkk lii maa koy dox lijjanti ko waaye du yow billahi dana xam ne man la ko digaaleel. baax na maa ngi ci biir waaw. maaleykum salaam. awa buuru këram na nga yendoo. Diagne ñaar pour Belkele. ba jàmm fi yendu. jàmm rek. alhamdulilah. boo mënoon accès ci biir dama bëggoon waxtaan ak yow. ah. Ndiaye yow laay déglu Ndiaye. nee na sama waxtaanu tey bii ak yow dama bëgg nga déglu ma ak xel du ñàkk laa wekk du ñàkk la it du tuuti la te it wàññiwul lenn ci sama mbëggeel ak yow ni ma ko xamee tu umpule woo ko Mawlana Tabaraka moo wax nii sëy leen sëy yu rafet yokk xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ci njaboot nampatal leen ci lislaam ndax kat seetlu naa la fitna wu nga lool ci biir kër gi ba tax na wutal naa la rakk. maanaam daal da nga ma wutal wujj. waaw dolli i seetlu naa la fitna wu nga lool ci biir kër gi ba tax na wutal naa la rakk. rakk. waaw man nijaay ban soxna laa fi war a sonn ba nga toog ba léegi donc la doog ma wax ne danga ma wutal rakk. su ma la nee wutal naa la rakk war nga xam ne ma bëgg a wax. maanaam daal da nga ma wutal wujj. wax nga ko. jërëjëf Diagne. ni ma ko xamee tu umpule woo ko Mawlana Tabaraka moo wax nii sëy leen sëy yu rafet yokk xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ci njaboot nampatal leen ci lislaam
rax ca dolli i seetlu naa la fitna wu nga lool ci biir kër gi ba tax na wutal naa la rakk. rakk. waaw man nijaay ban soxna laa fi war a sonn ba nga toog ba léegi donc doog ma wax danga ma wutal rakk. su ma la nee wutal naa la rakk war nga xam ne ma bëgg a wax. maanaam daal da nga wutal wujj. wax nga ka. jërëjëf Diagne danga toog ba léegi doog a wax danga wutal wujj yow Diagne léegi daal nga may doog wutal rakk te léegi la wut rakk jot daal jërëjëf Diagne te bala may solo dama la bëggoon laaj yow Diagne rakk ji nga wutal kana. Aïda. ku Aïda. Aïda mu Ndiouga Fall. Aïda mu sama duudu. ah Aïda lu ko def sa Aïda duudu. Aïda moom la duudu fab fukki junneem jox la pour na nga dem takkalik Aïda moom nga dellu takk tey yow. nee ne duudu Aïda bëgg ko duudu ndeyu Aïda bëgg ko duudu baayu Aïda bëgg ko duudu xaritu Aïda bëgg ko te wér na la yow mii toog ñi duudi mii mënul téye ba mu waxatuma laa di ca boris kër. yow ban xaalis nga war dem takki jabar fukki junne yi la duudu joxoon moom nga dem takki jabar yow. déet dama ci dolli. loo ci dolli. la nga ma joxoon pour ñu defar kër gi. la ma la joxoon man nii. waaw nañu tabax suñu kër ñibbi ca. mooy nee na kii kañ dara nekku ci. lu dara newul. diggante sotti ceeg def ci yëpp benn la te kat kii kenn warul ci dégg dara nekku ci. lu ci newul mooy waxi la nijaay. bu soobee yàlla kër gi moom muñal rek dana am waaye ci dara nekku ci. jërëjëf Diagne yow daal nijaay loolu nga góorgóorlu ba def ba takkal nga ma ñaareel waaye Diagne yaakaar naa ne may sañ naa la ñaan. loo may ñaan. takku dënn rek man xam naa ne yow amoo dara xam nga fukki junne yi nga dem ba takki ca jabar xam na ñoo la ko jox yow loolu wër na la. waaw léegi dama la bëgg ñaan rek takku dënn muy lu tuuti. man day mel ni amatuma dara li ma amoon yépp def naa ko ci takk gi. yow bu ma demee bañ la takku dënn ñaanuma la chambre à coucher ñaanuma la or te ñaanuma la xaalis. waaw loo may ñaan. li ma lay ñaan dama lay ñaan bu ñu demee ba bés ba. bésu la. boo demee ba mu wër sëy si. bu bés baa ba ñëpp toog 10 minutes yoo toog na nga ne aw buuru këram moo woo ma ba àddina yëpp dégg ko ma wuyu la bu ma ñëwee dékk la sama nopp bii bu la neexee Diagne saaga ma. su la neexee Diagne xas ma lépp lu ñëw ci sa xel rek bu la neexee wax ma ko. nee bu fekkee danga dafi dooma ñàkkaloo fayda duma wondal gi ñëpp ñëw daje fii ci bis boo xam ne bisu xew bu rëy la mais def fukki minutes yu nekk muy yuuxu ba ñëpp di ma dégg ngay ñëw di ma dégg su nopp di ma laa saaga yow mosoo gis fu di ñaane saaga. Diagne ñaar sagal ma man loolu rek laa bëgg. sagal la mooy di la saaga. loolu rek laa bëgg te dama la ko ñaan soo xamee ne loolu rek mën na am Diagne nee ma waaw su ma xamee ne loolu mënul amit gën a ma déet waaye loolu rek laa la ñaan. ah baax na ak fa lillahi alhamdi naa la ko defal.
ñàkk jom billahi boo amoon jom bu ma takkee ñaareel daa dellu sa kër bàyyi kasara nga wante la yow jaaxle woo rek ci waa jeeg jabar man de waxuma man daal gis nga man may mën a fay maa leen seetlu gis nga ko doom mel na moo mel ne poulet de chair ak jaaram nappam na kanamam ak man dama daal gis ku ñu mësaan takkal wuti ah dafa am yoo xam ne da gaa gi waaye jik ma ngaa keke ma dafa ba nga fee màcc baax na xaw ma ko dama defe ne xëy na ñàkkul ko waay ji di ndax bu jëkk ku ñu mës a takkal wu ji da ngaa war di wajji poto yi la man nag mu taxaw rek di kex rek di téeli téeli nay keke gi baax na daal na gis njëriñam aw buru këram aw buru këram oo papa ma ñëw man yow yaa ñàkk jom yow bi ma takkee ñaareel ba léegi mu la woowee rek nga jël sa yii rek ñoo ko teng dégg leen nee na ba yéeg a charme fi mu ko gën maa fi jaar ay papa man daal daa ma rey gis nga kii sama doom du ma ko fi bàyyi ndax dafa mel na aawam bii moo ko jiital kii mel na awa jaddaka dafa mel ne daal moo ko jiital sama xel nag mooy ma fee bàyyi sama doom man de papa mi dana ma rey rek man kii waay papa waay man daal Ndella li nga xalaat laa xalaat nañ delloo xale bi ba àllin rek li len de xam naa ka nee na moom bu yàlla defee ba taxeem joy Aïda moom daf fi dul sax aasa ba di fi nene man dama waaru ma de ànd li mësuma ko gis man dama de tey laa mës gis lii dara wóolu boppam rek waaye yàlla ëpp doole Aïda maa la woolu woon gis nga lii ma fi gis neexuma da dalul sama xel ni ma la indee woon nag noonu laa laa delloo dégg nga li ma la wax waaw yow maay bi war ma àlli moo ñàkk fayda yëpp góor goo lambari nii fu la ne ngaa keke man xam nga fi ñor ba nga fee maj waaw waaye yow lu doon rek àndal sa ko rek te di dekk te téye ndax boo téye rek tey wala yoon soxna Ndella lan la woon maa la woolu woon comme yow dama la seet ba seppale la xam nga la mos gi mosuloo gis yaay ju ñu doo mooy sëy si waaye yow dama la xool ba seppale la xam ni kii mooy sa élimaan moo naa sama elaari ma dugg nga ne karama naa wala kala xam comme yow yaay naay mi ne ba léegi ngeen yóbbu sama doom fexeel sama doom ma yóbbu ko waaw ma ne lu xew dara xewul lu la naqari dara naqariwu ma li ma gis laa bëggul lu ma la def dara defoo ma dara ba fi mu ne da ngaa yóbbu waaw moo dal sama xel yow topp ma yow waaw soxna Ndella lan la waaw cere yi ñu defaroon na cere ji jox ko sa ganaaru France googu mu jox ko waaw jus yi ne dafa seet di jox ko ganaar googu mu sa biir kër mu naan waaw da ngeen di dem waaw man lii man mosuma ko gis de waa nijaay lu xew lu ma ci xam ñoom yóbbu nañu Aïda bi ndax la lu ma ci xam waaye Bokar dem yéeg dikk yi ci biir kër gi gis nga man lii lan la xëy na seen aada la seen aada sa waay yaakaar naa nag ceeti gi fi la yem kon dañu rey nu cere baasi bi nag xanaa ñu fexe lekk te ñibbi xalaas lu mosul am de am na tey man li man mosuma ko gis kenn mosu ko gis kay moom te kat man li ma si gën a jaaxal jël sama xaalis ba pare yóbbu sama jabar sama xaalisu doom ak sama xaalis waaw moom mën na bañ a dellu si waaye nag léegi lu ci pexe Bokar Malick waaw lan moo yow loolu xam soxna Ndella daal moom ma wóolu ma ñëw mu yóbbu Aïda nee na man parewu ma yóbbu Aïda dem nañu lu waral loolu nee na man parewu ma man daal dama bëggoon seen tànk yi léegi ngeen àggal ma ci kër Serigne Fall man dama wax ak jigéen dama leen ma ci Serigne Fall ngeen wax que ne su ko fekkee ni bëggatuma booy am bul wax yooyu yow ceeti gi bëggatum mooy wax la yow dem nañu waaw bu ñibbi nañu waaw lan moo leen yóbbu dañ ne man parewu ma dama xam ni parewu ma sa jabar indi ko ci kër gi woote ci ñëpp toog ñu togg cere yi togg
boole ci laalu lu ne nga ne ma lan. ma ne àggale na ci Serigne Fall rek. Marie léegi cere yi kon nu mu koy def. ah cere yi ah nañ ko séddale ci koñ bi rek. ah waay te woon nga bu pare ñëw. déedéet léegi àggaleel ma cere. kon daal moom daal ñaar kii fii benn rek. wa illaa nañ ma indil ayda. maa la ko mënul nekk nañ ma delloo sama xaalis. sama xaalis kooku moom bu soobee yàlla dinañ ko ko àggalee. du ma la may yàlla du la may daal mënu fi nekk. waaw yéen rek laa ne xaar de. waaw buur këram bul fàtte cere ji de. soobee yàlla ngeen ñëwee. waaye itam demal rek cere ji daal. man de mosuma ko gis nee nañ. léegi nga moom de. ah nañ dem xaar ba xam. nañ dem xaar ba mu. waaw ndel lii nan la mën a nekkee. ku baax ki daal loolu la def te yow réeré woon doo bëggul bi daal dafa ñëw di si ay da ci biir kër gi. xam nga ni loolu mosuma ko yëg mosuma xam ni doomam daan na ñëw fii di seeti sama doom. moom daal tant que àll na ngeen doxali ci biir këram gi xale bi du dellu tey du dellu ëllëg. mooy dëgg de man dama sax jaaxle aaw buuru këram guddi aaw buuru këram tàkkusaan aaw buuru këram bëccëg rax sa dolli nag muy déyante. xam nga loolu yëpp jëkkër jëkk may moo xaas-xaas seen ko ànd ak ndoxum siti delloo si leen seen xel te bu leen mer. billahi wallahi mbir mi dinaa ko dox wax ko teg ko ci loxo yu wóor ndaxte nag Aliou yabu ma ñaari yoon. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. gisee gisee indi lay gisee indi lay gisee. ah Ndella na ngeen def alhamdulilah alhamdulilah sëriñ bi aw ma toogaay nag fu mu leen nii daal suñu tànk yi fas nañu yéen a dellu kër Alioune Badara moo ñu yónni dafa bëgg xam ñii doxalin bu ñaaw bu ñu doxal ci këram lan ma war a lool. mani tungune du teew ñuy netal net li ci gémmiñu borom. doxal ba ma gis ca kër ga moo ma neexul waaw looloo tax man ñi ma àndal ñëw leen a dem ndax liy demul kër. mu mel ne ku retour daas ñu doon sax tay yi mu mel ne moom rek moo fa nekk. ak kex-kex ci yëpp moo kex-kex waaw moom kii moom yéen ndoxum siti xanaa dafa ndoxum siti te dinaa la xamal lenn boo demee nga ne Alioune su fekkee dafa dofit maa ko gën a kann su fab dégg nga droit ba nga xam ne moom la fa aawam ba am moom mi fa ñëw tey ji ñoo fa yem même droit loolu nga yëgal ko mu dugg ci boppam. waaye sëriñ bi xam nga ne kooku kenn werantewul loolu waaye man dañ mu yónni te bëgg naa bu ma delloo ci kër Alioune gële dégg nga la ma am lu ma teg ci loxoom dama bëgg xam lan moo leen naqadi. ma ni la muy woowee aawam ba di ko déey ci noppam bi mu neex trop ci moom bu ko woowee sama doom di ko déeyee noonu incha allah jàmm ni ñooy. dama bëgg na moo woowee aawam boobu laa bëgg mu kaa woowee sama doom naan ka ñaari xaritu jëkkëram di ko déey. waaye soxna si yow da nga xam lan la Alioune di wax aawam ba may xel li ba ngay wax ne nañu ko wax su doom. toppatoo ma lu ma kaa woowee déey bu mu kaa déey daal moo kekke gi loolu laa bëgg moo woowee sama doom ndax xale bu tuuti laa ko jox rek. waaw man bu dee loolu moom bir na ma ni Alioune dana d'accord. bu d'accordee ñu indi ko bu d'accordul tam ñu delloowaat suñu doom rek. ñun daal la ñu soxla mooy sag bi rek. sag bi daal rek àddina yëpp xam ne sagal nañu rek la ñu soxla. jeex na bu fekkee ni loolu mën na ko rek man maay jàpp ci loxol xale bi delloo sil ko ci këram jàmm ni ñooy. waaw loolu moom mën naa leen biral ne lii ngeen laaj lii ngeen bëgg bu soobee yàlla bu ma delloo. Alioune dana ko def incha allah. jërëjëf ji daal. waaw lu ñu wax. Aliou na sa xel dal sa goro yi gis nga dañu bëgg li nga xam ne moom lay wax sa jabar si dindande aw buur ko nga di ko wax sa seen doom yi déey bi nga koy déey nga di ko déey loolu doon na la xanaa ñi dañ dox. dofuñu dofuñu ba pare kat ñoo teg si nag ne foo ko wooye rek ni ko ñaareeloo ñaareelu xale ci këram kaay waaw loolu mën naa ko woo noonu waaye li may dee kii li may dee ci mënu ma ko wax. nijaay yéen joo gis ak bëgg-bëggam nag. am na loo xam ne kat kenn du wax jigéen. lu tax ku nekk ak na nga ko bëggee nag nijaay yow tam. loolu man danaa ko wax jigéen. du kenn gi nii du ma la ba ñulu te noonu nga may wax waaw du amu ci Aliou seen bëgg-bëgg yëpp
mooy nga wax lu ñu la def. ah baax na. waaw. li nga xam ne. moom lay wax sa jabar ji dindande aw buur ko. nga di ko wax sa seen doom yi. déy bi ñu koy déy nga di ko déy. loolu doon na la. xanaa ñi dañ dox. dofuñu. dofuñu. ba pare kat ñoo teg si nag ne foo ko wooyee rek ni ko ñaareeloo. ñaareelu xale ci këram kaay. waaw loolu mën naa ko woo noonu waaye li may dee ci li may dee ci mënu ma ko wax. nijaay yéen joo gis ak bëgg-bëggam nag. am na loo xam ne kat kenn du wax jigéen. lu tax ku nekk na nga ko bëggee nag nijaay yow tam. loolu man danaa ko wax jigéen. du kenn gi nii du ma looloo ma ñuluk te loolu nga may wax waaw bi amu ci amu seen bëgg-bëgg yëpp mooy nga wax lu ñu la def. baax na. waaw. gannaaw loolu ñu bëgg. naa leen ko defal. sooy. def ko rek jàmm ni ñooy. danaa ko def. bu soobee yàlla. incha allah. waaye nag suba it de bëgg naa ngeen añ si. aw pour que loo tëggal la. ceebu jën kër da bay. xam nga ni ceebu jën aw pour que bi. xam nga ni bu soobee yàlla bu soobee danaa ko añ si. maa koy añ. bu suur. baax na. ànd ak yàlla na gisu. ñaareel xaritu jëkkëram. ñaareel xaritu jëkkëram. naan di jaar. kaay. ñaw moom nga liggéey am na gu. ñu ngi woon fer. baax na man de ay dafa sax bett waaye nag jigéen moom fulla rek. la wax. sëgal ma wax. yaa ñàkk jom. yow ku lay jam deret sax du génn ci sa yaram yi boo ñàkkul woon jom doo fekk paa boo xam ni dee ka dese ngay dugg ci moom di sëy moom. doo foofu. waay dimbali leen bu ne ma def loo waay bëgg yàq dégg nga rey waaye bëgg yàq seen doole yi mënta nekk soxna Ndeye man maa ngi def seen bànneex yéen yéen a mu yónnee ndaw maa ngi ko may wax sama xaalis naa bi seen doole yi ñu bëgg loolu taxoon ngeen war ko def ma woo ko di defal leen li ngeen bëgg ngeen di taxaw nii bëgg ma dox ko man laa jëm ak lu may def xam nga daal ndeel li ay da jàmbat mooy lan mooy ñëw daal yaa bàjjanam bi lu ngeen yàgg seen ay jàpp ndax kii dafa mérité wu ngay jabar fukki junne ñeem yëkkati ko jox ko ku ne xam na ne fukki junne kenn mayu ko fi kenn te fukki junne ñoo ko almet rek la yow nag bàjjanam bi yow xam nga ne xale yi di liggéey takkaw la wul fukki junne waaw kon nag kii moom sax lu ko neex bi moom def leen ko loolu daal moom la danga mer rek waaye ñun dañ ko laajul woon ay waru gar lu weesu fukki junne ndaxte ñun dañu sëyloo woon suñu doom sëyloo ko santoon moom kay moo deful waru garam moom maa ngi séedi moom daal sëy bi dama bëgg mu yàgg ndax yow dama defoon am nga buur waaye ku amuloo buur ndax saaga ay doom rek ñoo ko dese yàlla baax nag bétal xale ne naka lay ñëwaat bi léegi nag bàyyi ma yóbbu sama doom nga xamoon naa ne ci du suñu saa ñëw na day lay laaj leen waaw may dafa atam rek waaw may dañu soxla ñu mani déet kaay de déedéet bi da ngeen def nii waaw sama fukki junne la waaw ana fukki junne yàlla baax na ba ñu naan ne daal fanaan la waaw dafa ñuy génn ñu ko tey yaa di ñu la wax dafa ñuy fa day ko gaaw yàlla baax na ñu ñuy génn yàlla baax mu def ñu ko na génn de sama mat ci ko mo ay ngeen dem de xam nga nag yow mi daal yaa ko def ñii di teel na na bu njëkk ma la tofal ci sa kaw yaay yi mel na dessin am ñu mu àndal les trois loolu ba seen fanjaay en xam nga lu ne yaakaar def yow mii lépp yow wax lenn rek laa la ko wax xale yu tuuti yii ngay dugg boo moytuwulee tuumaal la rek ma yàq si dara maa la wax lii. tuumaal. waaw.
nee na xamagoo ma. ah ba ci. dama dul góoru benn jabar. man dama dégg sa diggante sa soxna su ndaw si doomu Serigne Fall bi jaañ yi seen naqari seen teqali ko naqari ma trop teel. ñu seen doom dafa yore di ko. waaw léegi nag da ngay noppalu wala da nga koy wutal keneen. Caam ñaanal ma jàmm góor dëgg-dëgg kat lu mu gàtt gàtt war nga lu mu néew denc ñaari jabar. ah bu dee dëgg ci yow sama kër lu ma fa digle ñu def ko lu ma fa tere ñu bàyyi ko te dara nga fa. ah kon da ngaa bëgg a wax ni yow. ma may la jabar ma ni la. Caam yow li ngay wax ni dëgg la ci yow. dëgg la sama kër te kër gi sa kër boo fa ñëwee loo fa ñaan ma may la ko. waaw te yow sax Caam soo ma doon bëgg may ci sa njaboot gi yow comment may. Seynabou mii. juróomi weer la am bi mu taseeg léegi tey daa mat na. xel la ba toon na ko faf nga ko jàpp bëgg naa waaye nag mag laa de dañuy waxante dëgg yoruma dara lu may pasare dañu koy teg ci siraatal mustaqim. waaye nag Diagne am nga sax yow ndax am nga ngor am nga diine te itam man li diine di laaj ñeent ak transo boo ko amee boo dikkee ma jox la jabar. Caam dëgg yow nit ku baax nga. ah mère xam nga itam mbirum chantier yi tuddee fi nag rek dëgg noonu la. waaye moo gën toog. te loolu la fa itam du ko jàpp. waaye moo gën neex. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Doudou Fatalaam. te maa ngi tabal ma xas. maa ngi Doudou Fatalaam. wëndeelu rek. wëndeelu. te bés bu nekk xam nga ne maa ngi dugg maa ngi génn. te léeg-léeg boo fegalee te daan daje ci bunt bi. waaye dara ñëwul. ah ñëw la tey. dara ruus. lii ruus kay ngi ruus te ki ko war a jot a ngi koy jot. man bala ma koy fàtte sax léegi laa dajeeg Caam Dollar mi ngi lay nuyu. Caam Dollar daal nee na nit ku baax la. moom la ma def climatisme nit. ma ngay tane sant yàlla rek bala maa fay man de su ma la waxee loolu Caam Dollar wax doo ma sax gëm. ba jàmm. Caam Dollar daal mën naa la wax ni sax daf ma sarxu ngir yàlla pour ma takk doomam bu jigéen boobu. nangooti nga. ah nee na may def pour dimbale ci liggéey bi ci biir kër gi. waaye man Diagne dama sonnul doon ku ma dimbale ma naaw buuru këram man ku dikk danaa la boo rogamti la ma forseeti. nee na aw buuru këram dëgg-dëgg na yow lay mel. Diagne reeti buum dee ca. mam na nga def. ah Alay Diagne. Diop. naa yendoo. Seynabou may ma ndox. ne ma seen local. jàmm ak yokk rek. Seynabou mii amal naa ko fa sëriñ. sëriñ. waaw. koo amal Seynabou ci local ba. Aliou Mbada Diagne. paa bu dee boobu. nappil paa bu dund tey takk moo gën gone bu dund tu takkul. am na ñam am lislaam am ngor am diin ci dëkk bi ñëpp xam ko mën laa yor loo bëgg a wax. waaye ni jaay. noppil lu mu bëgg a wax. ku nekk xam ne Aliou nag yeeg ngeen noonu ne. loo bëgg a wax warul am ñaar te it sama kàddu raw na suba dana ñëw ma may ko jabar tarax ci doole kat su ma koy may muy sëy na mu jeex. waaye papa yow itam. looy wax noppil. waaw ni jaay dina wax nag yow. lu muy wax nag lu muy wax loolu na koy waxee ci kër sëriñam. ah waaye yow daal nii boo décidé rek dëgg décidé nga wax daa laaj nga bu ko jeex. laaj naa bu baax. loolu laaj. ñeent ak taransu. ay ni jaay. waaw. sëy bu tas bi ci sama biir kër mi ngi nii de bàjju loolu ma sax loolu la ma ko ma nax. waaw mais mère yow si diggante nam fa tabar fa dafa mel na de lem lu suukar. bale Seydou mii moom war a doxal. lan doxam. li mu abal ma. ah mais lu war a yéen mère. li ko waral dama di aw buuru këram rek lu ma neexul du fi am te ku dugg it boo dëgëree bopp naa la génne nii rek la day. kii moom xaw ma kan waaye kii moom ça va très bien elle est pas mal kii moom la trop mën na fi toog quoi. ça va très bien. waaw dama yaakaaroon na ne sa baay am na lu ñu waxante am na la mel lu ne ci boppam lu ñu jubti ay jabar. waaw ba léegi yow loolu la mais. li ma naat nag tuuti nga ci xam ko tuuti nga lool ci xam li ma naat ndaxte nag yëfu mag yoonu gune newu ci la may def xippil sa ba rek te xool. lii fu mag yoonu xale newu ci. déedéet. te sama papa moom yoonu xale yoonam na nga ci. di mu ngi nekk sama xelu bët. kooku da nga waxanteeg moom.
loo bëgg. dara doom xanaa sëy fi ñaar fukki at ak juróom xam sama alaaji bi lu mu bëgg ak lu mu bañ ngay sama rakk rek sës ci ma rëkk te sësoo ma rëkk ma ñàkk ci ñaan woo la rek pour wàll li mu bëgg ndaxte nag dafa am lu wolof ngay wax ku la mag ëpp lay sagar loolu dong laa lay doy waaye du la neen. ale lan la bëgg. bi ma moomee ñaari fan yi loo gis ma di ko def. xanaa mbaxal. tey lii lan la. xanaa cere. moom rek la bëgg waaye nag ak na nga koy joxe. ci naka ci aset wala ci lekket. du ci benn façon bi nga koy taajale mu reer moom laa la wax. kaay ma bopp ndax moom lu ko bëgg rek moom fi indi. xam nga jéeg bu ne yaa xam na ngay wiccaxe sa bopp jël ndax jéeg a ngi ci jéeg yi dañuy war di sëru naa li teg ci fer waaye jéeg a ngi ci jéeg yi dañuy sol bu mbasin xeeñu ba xeeñ jege seen alaaji jéeg a ngi ci jéeg yi dañuy sukk rek di ko neexal di ko jox mu lekk di ko xol mbaa nga di ko woyal lépp ngi fi ndax neexal seen alaaji. moom ban la ci bëgg. du ci benn xam nga aas dafa bëri wis ba tax na bu ngoonee di nga xam naka la ak nan la ubbi sa nopp nga déglu te boo ko xippee sa bët di nga gis. bu ñuy seetaat la ba ngoon. sopp na lii de lii yàgg na yàgg lii de moom bu ngeen ci saxee mbooleem góor ñi nekk ci kaw suuf maa cay gën a bëgg kontaan naa waa nee ne loo togg reer alhamdulilah ma commencé xiifal kontaan naa moom de gis nga ma taxawal ka ni ko ne ñëw ma wan ka naka la ak nan la pour jàngal ka wan ko li nga bëgg rek. gis nga nijaay damaa ngi jàng rek pour lu ma la bëggee la. lii ma lay wax nii nag boo ci saxee dafa que ni mu ko waxee kenn du la dégg mbooleem doomu aadama yi nekk ci kaw suuf moo ma ci gën a xam. lu ma sant lu ma ko sant rek laa koy defee incha allah. anu Samandar. kuy Samandar. Duul. Duul. ah. mi ngi ci biir. ah yow kay. Nabou Sadara gi ni yaa dund yéen a bokk Aliou nag maa ngi dugg jox ko ration. ration. waaw ration. Doudou. jox ma tàpparka. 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 ay nee na looy doyee tàpparka. toogal te reer maa ngi ci biir loo dégg man. maqatu di muuñ. maqatu di muuñ. mooy maqatu ni néeg. bu la neexee nga laaj yeex. bu ma neexee ma laaj soos. ma ni nga maqatu ni muuñ. maq naa te ni néeg. maqatu di muuñ. maqatu di muuñ. waaye mais nag muuñ. yow lu xew ci biir néeg bi. waaw mais xam nga ni papa mooy toog cere bi. sa papa nii la nekk cere. waaw mais waaw ne ku nekk ak sa ngalañu xam nga rek. xalaat bu suba may moom it dinaa xam nu may def bi moom dama ko sàcc moom. waaw. Maodo. oto ngeen wani. ngel daal luy gi la subaka. ngel wi ngel fay ko jeere. ngel so de yaa teew hande ngel defa baasi salte. te noon kadi ko kaa sama nawi. hande baasi salte. ah kon nag mi ngi sëy. bu dee sëy dana ko neex ndax man ko may jaltaabe li wérte woon mooy baase boobu dana mooñ ba dee togg ba mu xente du ko fi lekk ndax sama kër gi kenn fi lekk baasi salte bi. ah loolu lu muy tekki. li muy tekki mooy maay aw buuru këram man ki ma neex ma neex waaye lu ma neexul ku dikk ma génn ca biti. nen moytul ma xale lu tey yi doy nañu waar de. ki soo barki démb rek xale bu tuuti ba laxtaan bi ko fi jiitu ba ma jógee ca moom dafa ni mott ci biti kon moom duma mën a jaaxal. waaw man dama bëgg waaw daa ngeen ma lay rek nam kii bàcceri baa yàpp xar bu duuf nga ma ko toggale. yaa yeggal ci biir rek maa ngi ko. waaw mooy sant. ak sama ni de laa ko bëggee bu la ci kenn dindi. Nene yow du seen palaata bi noonu man maa ngi dem réew mi ak sama nijaay ana tàppake bi Duudu. jógal jox ko fi ko jox ko tàppake bi yaa ngi daan denc. waaw mais kii yow mën naa xam la koy def. papa mooy reer day lekk cereem. ah waaw.
baax na. kii ba cëri ba yàpp xar duuf nga ma ko toggale. Ndiaye yeggal ci biir rek laa ñu ko. loolu la mooy sën. sama ni de laa ko bëggee bu la ci kenn dindi. Nene yow du seen palaata bi noonu. man maa ngi dem réer ma ak sama nijaay. ana tàppake bi Duudu. jógal jox ko fi ko jox ko tàppake bi yaa ngi daan denc. waaw mais kii yow mën naa xam la koy def. papa mooy reer. day lekk cereem. ah waaw. baax na. lan mooy dóor si jëkkër tàppal mam say da nga mën a dóor tàppal ñu mën a lekk ceeb wala lan ma commencé mana po ñir nu we xam nga loo ba des xale bi ci kër dof lay sey xale bi ñu muy seyal wéruñu kat dematul toog fi ci kër fekk ma kan nga dematul doy na asalaamaaleykum caam Diop na nga def man wuy ma man daal juuti kee sa jaaruma ci wallahi jàkk jaar nii lañ ko rombe bi ñu ne jameen kër Alioune Badara la ñu fekk kii dafa jëye boo xam ne kenn mënu ko natt xam nga lu ma leen di wax sëy bi na fa yem na may sama doom ba caam te nga noo déglu déglu ma dara ma ne ni jaay bul sonn xam nga laa ma def fukki junne ngeen fi indi woon danaa leen joxaat seen fukki junne ngeen abal ma jëbi génne sama ko jëbi waaw tabark bi nag samba mbayaat no yuufe bul bare ñaan foofu ñëpp nangu jël borom baat bu neex boobu nag salaamaaleykum yaay yaay yi liggéey kii suba ba kër ngoon doon noppalu moom damaa def sekk bëggul neex sa papa rek lënd bu ma fi gis bés bu manqué dootuma am jàmm ndax def naa maa ko kon nag maa ngi sama bët a ngi xool fu lënd nekk dinaa ko léegi la fi nekkoon sa xasara googu ni ma lakkale ñaar dërëm bu ma am xale bi léegi xool ka xaftaanam xaajootu sa jëkkër kii jëkkër joo xam ne amul benn dépense moo xool ka xasara ma moom de papa ji jaaroon na sax tey suba ah jaar na fi de kii dafa dëgër bopp rek ni naa ko ba tàyyi toogal bu ma la soxlaa dinaa la gis waaye mënuma ci dara len rek nga ko war a wax nay wax ay mbokkam ñu yónnee ko jël saal du loolu moo gën noppale nee na daf fi jaaraat de ku fi jaaraat nijaay sekk Fanta dama ne ku fi jaaraat laa wax xanaa bàyyi Saliou bàyyi Saliou xanaa daf naan jaar mukk nijaay mukk musul ak musul salaamaaleykum maaleykum salaam loolu fi yow
mon père dama ñëw noonu seet saa yoo doon seet si sama. loolu seet si saa yu woo yàgg naa ko dégg way naa ko ba tey boobu juddoo jaaral nii mais mon père. dama ne waa ko woyu bande bàyyam jaaral nii laa wax di ngay xalaat maa la ko maa leen suut fuuf ku nekk da ko fut ku di mbow mbow ay nijaay kii rus na di. souvent fou waxuma seet si doom lii mu doon way di wax ak jàng-jàng rek a xoole man xam naa li ko fi indi maa ko mag fuuf maa gën a dëkk ci àddina bi maa ko ci maa ko jiitu loolu mu bëggoon doo fi am ñëw na fi def na fi wax jeex na bu fi jël seet dinaa ko rendi parce que kii woyu la wax nga boo nag bandee bàyyi dafa maa xamul rek li ma woy man ba ma ko dalee way yàgg na boobu dafa judd mu bëgg maa jaaxal ñooñu def bari jikki fi di yàlla ko côté bana sa doom tëf bala ci miir dem seen yoon seen jikko saay saay waa côté mbow mbow doom yi mel ni xam naa doom ji rek la doon seet. ban doom seet naa ko asalaamaaleykum. aleykum salaam Alaji Diagne Seck Diagne Seck soxna si Diagne fan naa rek alhamdulilah Seck Diagne Seck Diagne waaw alhamdulilah la Diagne soxna si na ngeen doon man laay Diagne tubarkalla. jom lu sedd naan waay waa kay Seck. waaw na def kii naa la gis Seck maa ngi fi ça man de xaw ma nag lu muy jëriñ man de xam nga man bii naa la gis yàgg naa pour la indi fii sax gis nga sàllaaw suma tànk yi waaj naa ko nag ba tey waaye daal ba mu ma ñoree te it ma xam ne mag mu baax du fo ma waxtaan nag sama njëgënaay daal di jóg nag ni naa la ko egg si sàllaaw jàmm rek la du dara man daal Alaji du bëggoon nga may ma sa doom bu jigéen bii waaw Aliou sa bopp bii li ko toj lan la la ilaha illallah Alaji man daal dama demoon biir dëkk ba di làqar ci ko ci koñu maire yi bare tarxiis ci benn xolitu banaana dal ci suuf sama bopp bi dal ci booru trottoir bi nit ñee gaaw rek ni ne mënoon na ma dal man dama xamul nit ñi lu ñuy doon di sànni xolitu banaana ci dëkk bi waaye nag loolu nga ma wax kontaan naa ci li nga bëgg dinaa la ko defal alhamdulilah tey kat laaj ma la dara man sama kër ku ma fi may du ma laaj dara loo ma defal sa jabar sa kër ñetti temps fi laa laaj lii nag bettum li tax ma doon buntu kër yëpp jubal si fii dama xam ne fii kër gii ndax di sa mustaqima rek la ku la xam rek xam ne yaa ngi tegu ci charia ah ñu barkeel kontaan naa nag lool bu soobee yàlla daa def sama ndaw incha allah Fanta xam nga ne Aliou mi xam ne ko fi indi déedéet. jabar la bëgg te Aïcha la bëgg moo may ko ko jabar. jabar ah boo jógee rek nga waxtaan ak Aïcha ba xam. dama ne Aïcha du ma waxtaan ak moom dama koy yëgal Aïcha commandé moom maa ko commandé maa la commandé maa commandé fii benn tubéy fi rek maa koy sol ah waaw baatu borom kër de waaw la sant. bii de waaw lay sant moom lu leer laa wax bii moom waaw lay sant alhamdulilah Alaji man de kontaan naa lool aw may dara lu ma yëngu ci li ma doon dox bu dee guddi bu dee bëccëg bu dee takkusaan ku ñëw même yow jeex na Seck amul sa problème maa ci des yaa ngi des incha allah yàlla na fi yàlla bàyyi nag maa koy jaay amiin jaay te yokk sutura si amiin jaay kontaan naa Seck maa koy jaay Seck jaay jërëjëf Seck jaay ah soxna si waa kay Yàlla waa ngi jaay ñu ñu waa kër gi jaay jaay. moo ni jaay Seck si gannaaw waxtaan sa xel bu baax ci mbirum sëy bii. dama ne bu ma wax affaire xalaat man magum jëm laa li ma def xam naa ko du ma fi bàyyi Aïcha mii saay-saay su mel ni maas ñëw di ko fi ëmbalaat ma am beneen problème kii commencé bu dañoo ko gestoo la occasion bi dama koy utiliser ba mu may sëkk dama koy may adul wala yéen xanaa xamoon ne Aline mii aaw ma ci kër gi jigéen ju fa ñëw rek mu jëlee la fa. lu tee ña fay dem def na muy def ba léegi ba jëlee ko jëf ba jëlee ko moom ak lu ma la ma mën a wax nii moom la ndaw si dafa ñëw dem ah ana nga li ma bëgg a xamal moo di man sama jëm boobu li ma wax naa ko ba pare man kër gi maa fi yor baat ba lay doxal ay si ma ko bàyyi dinaa ko may Aliou Diagne mii lu leer laa la wax jërëjëf man اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين jërëjëf moo tax tabaraka alhamdulilah aw boru këram
naa ba pare dama bëggoon nag ñu waxtaan tuuti. Diagne xam naa ko tuuti nga ma la. ku la ko wax. ndax sa waxtaan ak man ñu ñaaroo rek mooy boobu tuuti nga ma la. ngeen ki nga takk kana. Aïcha turandoo jabaru yenent bi doom la ci sama xarit bi Alaaji Mansour. ma forcé moom takk ngeen ba pare. waaw incha allah dana sëy si suba. kon de yal na leen yàlla jubali yaa ngi jërëjëf kon. waaye yaakaar naa ne xanaa du mel na ñi fi ñi dikk di def xëy na moom bu ñëwee dana toog. nee na xale bii yaa xam nga bàyyi kër Alaaji Mansour xam nga ñëpp foofu dañ leen saxaar ci siraatal mustaqim njaboot bu nu yar la bu yem danaa leen firndeel de leen gis nga kii wute naa ñi fi jaar ñëpp bu soobee yàlla doo am dara la ci naqari kon nag ba ngoon. waaw incha allah incha allah. ba ngoon bu ngoonee nga xam daa xam ne aw bu këram yi di dégg fi mu toog man du ma daw du ma daay du ma fase maa ngi xaar sa Aïcha ba mu agsi. dokuñ kii nag cëm adun welani ma welne lakare jaɓani yaɗoɓe gartani cala message spécial hande winima gannaaw ni nga téye sa gémmiñ kat danga ma dégg ma wax non dama la avertir rek parce que tey moom dama jàpp for wurel waay yow c'est normal puis grand bi fokk mu wax yow grand bi bu takk dafa yàgg da nga takkaat jabar takkaat dañ koy tere. non grand dafa teel kan nga ci génn kan nga ci dugg mani fi léegi réew mi ay jigéen a ngi fiy nekk dama ciy takk laa la wax. kan nga takk sax yow Aïcha doomu Alaaji Mansour. kooku nag ku baax la ah non xale boobu xale bu yarango yaa ko wax de. xale bu baax grand nga jéem a góorgóorlu nag nga jéem sa yàgg waaye du ko génn ëpp na sinon da ngay dem ba nu aayal la gaaf. ma ni mbas ma la maa ngi ci ñetti fanu ciit te jàmm junu ñooy na bu ma kenn catu mbas ma la dox leen fii ku jóg mu dugg. nga jëm ci góorgóorlu moo gën ci yow de. waaw kañ nga da nga ciital du ma ciital damaa ciital. dugg ak génn rek. toxal waay dugg ak génn loolu de du àddina de. aduna la maa wel ne da nga si jéem a yàgg moo gën ci yow. rakkatiku. bëggoon naa waxtaan ak yéen ñaar xam ngeen ne dëkk bi sedd na lool te it on peut wane suma rhumatisme yi ba tax na bëggoon naa ku ci moomeeti suba mu tàngalal na sama satala gi waaw fannoo leen ko nag dégg ngeen de.
yow tam Aïssa ba nga xamee ni bëgguloo ko mënoo ko bañ a soo dee mënoo nga fi bañ nekk naan da ngay tàng sama la kii wax na ko fu ne ni bëgguloo wax na ne bëgguma wax na ko kay yàlla lépp doole yàlla lépp doole waaye sa fukki junne yi ma la joxoon ba nga daa ko jox ay masa Badjo masa sa fukki junne sama xaay dama sa ña nga joxoon sa waru gar ñu jox la sa fukki junne yàlla nga dee xam nga ngeen góor gee di def góor gee di ñëw déedéet kii kana kii mooy Alioune 50 000 da nga bëggoon fu mu boose rek wàcc fa fukki junne kon de baax na te kan na fi ma wax la leen loo ci xamul gis nga bu la takkee une semaine laa la may nga delloo ko fukki junne lu tax mi ngi si ñetti paseem ku mu takk yóbbule si këram gee aaw buuru këram a lay bundu xataal ba nga génn te sa heure génn du jot kon de aaw buuru këram dana xam ne bàkk na njaak ne billaay dana xam ne fii dara na dana xam ne Alaaji ak Adja ñëppay dem Màkka te ku dem dangaa ziyaari Mohamed xaaral ma cokkaas ay na fi bàyyi tooñ sama caamin soxna si sàmb la nan jaay ko junjul war ma ca war xoo jaaj naa buuru berkele wala jaaj bi lekk boo ci bëgg yow gañe nga ma ni yow Aline Badara ko jeej Alassane ak Amina ko la xamul yéey wax nga dëgg seen sopp min bëgg tedd billahi may kor jéggi maa leen tere siiw billahi ma kontaan tey daal mi ngi mel na Maolana Tabaraka dafa ubbi àjjana la mu fa def mu gën a rafet pour bëggal doomu aadama yi ñu jëmmal ko mu dajeeg man ci tëddi bii ci tàkku waa lu tax lii kat moo dàq mburaake mënu lem Alaaji comme tollu nga noonu si ñun kaay may la sama xarit bi na fi soo bëggee sax ma takk léegi sëy bi gis nga ma nag fi nga maa gis caaxaan aw ma ci dara fulla rek a fi ne te itam yow bëgg nga ma yow rek laa bëgg Alassane ak Amina yow ku la bañ mani lu Rama wax suba ba ngoon jot rek maa ngi ci gannaaw Rama xam nga lu ñuy def il faut dëkk maa ngi dëkk Corniche fa dëkk neexee bu sooyee Maolana Tabaraka ëllëg ci tàkkusaan damay njogal ni ku si ànd ak sama ñaari xarit waaw kon nag bu subaa ci ngoon danaa la xaar ak sa ñaari xarit jaañ loo bëgg ma defaral la ko daal dama ñëwoon seet si la ba jàmm ju sedd gu yi ba mel na galaas man daal dama am benn soxla boo xam ne daf ma far ba bu doon sama sago daal bu ma waxtaanee ak yow nga yedd ma ci tuuti waaw lu mat semaine ngi nii benn waay ñëw fa di ma seet si waaw moom sax ne daf may takk ban Alaaji la Aline Badara Diagne men jëkkëru neen mi ngoo man naa ne waaw man daal li ma ci jaaxal mooy leen la jaaxal nen ne daal dafa toog ca kër ga boofu ci kaw Aline rek ku mu takk mu fexe ba tas sëy bi te bu doon sama sago danaa ko sëyal sëy bu leer naññ ba àddina yëpp teg ci seen bët waaye nag li ma ci jaaxal mooy man daal fase bi rek daal bi nga xam ne moom la nen ne daal di def toujours daal nit ñi daal moo ma jaaxal daal doon sama sago tas sama sëy ma ñëw léegi di la laaj ba si sa xalaat na fi egg si nga daral gaa ngi waaw lu jëndi ragal géej juddoo ci ndox mi màgg ci ndox mi pare di ragal géej ku jëdu dara rôle la des koy joué ba pare nag lii nga ne da nga koy sëyal sëy bu rafet xam nga sëy kenn du ko jëri des koy ji nii nga wax ne da nga koy sëyal sëy bu rafet mën naa ne duggal ci Aline baax na jabaram dafa jonge xam ma luy jonge laaj ma luy jonge lan mooy jonge day bàyyi ba mu tàng jër mu boyal ba mu yànj sëgg tey jaaru loolu mooy jonge waaye nag dama bëgg nga defanteeg moom ca nag nga woote tànn biir gu rëy tànn biir waaw ñaan ko Aline boo defee tànn biir gu rëy nen dina ñëw nga invité nen ak ay bokkam ak ay xaritam yow it na nga woo say bokk ma yaay mbokkam Sénégal nga woo say bokk woo sa ñëpp nga jàkkaarloo nen
góor ñëpp jàpp jëkkëru jigéen ñëpp takk ko mu bëgg ko lool teral la nag ci digg Ndar may la tànn biir gu toy nii
awa jigéen lu la neex ngay def awa na la ji waaw jéeg ñi dama ni awa na la ji awa na la ji awa jigéen lu la neex ngay def awa na la ji awa fit awa bu ci atal yaa moom sa jëkkër awa fit awa na la ji bu la awa jigéen ak li la neex ngay def awa na la ji waaw waaw man maa di dali ni góor ku bëgg ni góor ku bañ ni góor man mii maa di dali ni góor awa di góor di dali ni góor ku bëgg ni góor ku bañ ni góor yow man maa di dali ni góor su safar ba guddi ni du ma tere sëy satala bu tàng du ma tere sëy ni pexe jeex na sëy leen te bàyyi jaaxat gisee indi lay gisee indi lay gisee indi lay Fall ah Ndella sëriñ bi aw ma toogaay nag fu mu ne nii daal suñu tànk yi fas nañu yéene dellu kër Alioune Badara moo ñu yónni dafa bëgg a xam ñii doxalin bu ñaaw bu ñu doxal ci këram lan ma war a lool mani tungune du teew ñuy netal net li ci gimiñu borom doxal ba ma gis sa kër ga moo ma neexul waaw looloo tax man ñi ma àndal ñëw leen dem ndax liy demul kër mu mel ne ku retour daas ñu ta sax tàyyi mu mel ne moom rek moo fa nekk ak kex-kex ci yëpp moo kex-kex waaw moom kii moom yéen ndoxum siti xanaa dafa ndoxum siti te dinaa la xamal lenn boo demee nga ni Alioune su fekkee dafa dofit maa ko gën a kann su fab dégg nga droit ba nga xam ne moom la fa aawam ba am moom mi fa ñëw tey ji ñoo fa yem même droit loolu nga yëgal ko mu dugg ci boppam waaye sëriñ bi xam nga ne kooku kenn werantewul loolu waaye man dañ ma yónni te bëgg naa bu ma delloo ci kër Alioune gële dégg nga lu ma am lu ma teg ci loxoom dama bëgg xam lan moo leen naqadi ma ni la muy woowee aawam ba di ko déey ci noppam bi mu neex trop ci moom bu ko woowee sama doom di ko déeyee noonu incha allah jàmm ni ñooy dama bëgg na moo woowee aawam boobu laa bëgg mu kaa woowee sama doom naan ka ñaari xaritu jëkkëram di ko déey waaye soxna si yow da nga xam lan la Alioune di wax aawam ba may xel li ba ba ngay wax ne nañu ko wax su doom toppatoo ma lu ma kaa woowee dii bu mu kaa dii daal moo kekke gi loolu laa bëgg moo woowee ko sama doom ndax xale bu tuuti laa ko jox rek waa man bu dee loolu moom bir na ma ni Alioune dana d'accord bu d'accordee ñu indi ko bu d'accordul tam ñu delloowaat suñu doom rek daal la ñu soxla mooy sag bi rek sag bi daal rek àddina yëpp xam ne sagal nañu rek la ñu soxla jeex na bu fekkee ni loolu mën na ko rek man maay jàpp ci loxol xale bi delloosil ko ci këram jàmm ni ñooy waaw loolu moom mën naa leen biral ne lii ngeen laaj lii ngeen bëgg bu soobee la bu ma delloo Alioune dana ko def sëriñ ji daal waaw lu ñu wax Alioune na sa xel dal sangoro yi gis nga dañu bëgg
li nga xam ne moom lay wax sa jabar ji dindande aw buur ko nga di ko wax sa seen doom yi déy bi nga koy déy nga di ko déy loolu doon na la xanaa ñi dañ dox dofuñu dofuñu ba pare kat ñoo teg si nag ne foo ne foo ko wooye rek ni ko ñaareelu xale ci këram kaay waaw loolu mën naa ko woo noonu waaye li may dee ci li may dee ci mënu ma ko wax nijaay yéen joo gis ak bëgg-bëggam nag am na loo xam ne kat kenn du wax jigéen lu tax ku nekk na nga ko bëggee nag nijaay yow tam loolu man danaa ko wax jigéen du kenn gi nii du ma la loo ma ñulu te noonu nga may wax waaw du amu ci amu seen bëgg-bëgg yëpp mooy nga wax lu ñu la def baax na waaw li nga xam ne moom lay wax sa jabar ji dindande aw buur ko nga di ko wax sa seen doom yi déy bi nga koy déy nga di ko déy loolu doon na la xanaa ñi dañ dox dofuñu dofuñu ba pare kat ñoo teg si nag ne foo ne foo ko wooye rek ni ko ñaareelu xale ci këram kaay waaw loolu mën naa ko woo noonu waaye li may dee ci li may dee ci mënu ma ko wax nijaay yéen joo gis ak bëgg-bëggam nag am na loo xam ne kat kenn du wax jigéen lu tax ku nekk na nga ko bëggee nag nijaay yow tam loolu man danaa ko wax jigéen du kenn gi nii du ma la loo ma ñulu te noonu nga may wax waaw du amu ci amu seen bëgg-bëgg yëpp mooy nga wax lu ñu la def baax na waaw gannaaw loolu la ñu bëgg naa leen ko defal sooy def ko rek jàmm ni ñooy danaa ko def bu soobee yàlla incha allah waaye nag suba it de bëgg naa ngeen añ si pour que loo tëggalu ceebu jën kenn da bay. xam nga ni feebu jën aw buur kër bi xam nga ni bu soobee yàlla bu soobee danaa ko añ si maa koy añ bu suur baax na ànd ak yàlla na gisu ñaareel xaritu jëkkëram ñaareel xaritu jëkkëram naa fi jaar. kaay ñaw moom nga liggéey am na gu ñu ngi woon di fer. baax na man de ay dafa sax bett waaye nag jigéen moom fulla rek. la wax sëgal ma yaa ñàkk jom yow ku lay jam deret sax du génn ci sa yaram yi boo ñàkkul woon jom doo fekk paa boo xam ne dee ka dese ngay dugg ci moom di sëy moom waay dimbali leen ma bu leen ma def loo waay bëgg yàq dégg nga rey waaye bëgg yàq seen doore mënut a nekk soxna Ndeye Leye man maa ngi def seen bànneex yéen a mu yónnee ndaw maa ngi def boo xam ne may wax sama xaalis bi naa fi seen doom muy ñëw loolu taxoon ngeen leen ba dem ma woo ko di defal leen li ngeen bëgg ngeen di taxaw nii bëgg ma dox man lay laa la wax man nga nag du ma lekk nag ñettitu waxatuma la bu ñu fural ba rakal sa jabar nobu la doxal fii man dama am aw bu këram bu nekk ci kër ga am bi taba dara laa dul joxe te su ma wàccee fekk fa mu ne bot daal daal waxtal de ndeysaan ñoo ni waaye da ngay soob rek laa lay wax nag len
gis nga bisu tey bi li ko tax a neex fadd na nu xosiré seen gundoori ñu toj boppa para nga nu njoñ jiital ma ngay ajim ji xosi yi ci lam yàppoo ni jeex ngeen rakaj allahu akbar reeti naa la billahi dee nga yow la bàyyi ñu ko du laal fenn ñu ko du laal yow la bàyyi ñeneen bi suma sa morom ñett ñu bon reeti naa la ñett ñu bon ne nga rakaj deewati nga rek am na yoo xay nag seqnu ko teel nga dem de ñett ñu bon salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va na ngeen def. maa ngi sant yàlla. Aïda mi ngi fi ah. Aïda waaw mi ngi ci biir de. Aïda. Aïda. bëgg a seet ba xam naa bu demee mi ngi dugg musique. Tiens, salut chérie. Ça va? Ça va. Lu bees. yaa ngi ci toog. añ bi dana ñëw wala du ñëw. ceeb bi di jaay xool rek la des te dama doon xaaraale Duudu. kooku loo cay xaar Duudu bi nga xam ne bu yeewoo suuf ba ngoon dafaa nekk di wëndalu ci biir ndar portlam bu nekk mun na ma nga toog naa ma Duudu laa xaar te man maay borom kër gi. waaye nijaay da nga xam ne moom bi mu xëy suba dafa ne day seeti chantier te nii mu naaje boo moytuwulee mu dellu si. asalaamaaleykum. waaw Duudu papa foo ne woon naaje nga di. dëgg la dama demoon topp doon bi nga chantier bi mu la waxoon mais dara mu doon sotti. waaw kay. wëndeelu rek. ah waaw waaye nag yàlla baax na ndax xam nga ne yàlla soxal du tëj buntu tëj palanteer wàcc rido. yàlla ba mu baaxee du tey indi ceeb bi. Aïda. Aïda. naam yaay. non toog. Aïda kii ma gis moo dugg di génn tare na mbëli kii kana mu yéen yow daal yaay war nga bàyyi ni nga mel kii xamuloo ko xaw ma ka mu yéen doom tànn ni bi xamewoo xaw ma ka Aïda Aïda da nga xam ni groupe fàtti la ñooy sa ndey yaa xam naa groupe fàtti la ñooy sama ndey waaye kii sequma ak moom dara sama xarit la dugg bi génn bi ni sopp ma ka de te Aïda da nga war xam ne kii su fekkee fulla ak fayda moo ko fi indi nga waxanteeg moom ndax sa papa bëggul lii dugg bi ak génn bi waxu ci dara te ba dama bañ ko ma jàmm yaa wax naa li ma lay wax sax maa moom dara te wóor na wóor na ah li ci kanam wala bët xam naa ne doo fen soo gisee man la nañu waxtaan dama bëgg ñu taxaw jolu takk suñu ndigg nag pour tabax kër gi ndax du réere woo mbir ni kër gi ñun moomuñu ko xam nga seen borom dañu ko liggéey ba pare ñun ca France xam nga ñun fi mu nekk nii ñun gardien lañ fi su doon guddi muy bëccëg muy ngoon mbaa muy takkusaan heure bu ñu accès ñun dañuy génn te bu ñu génnee léegi du ñoom fu ñu dugg te yow réere woo mbir ni duudu man damay jaay sew damay jaay gerte di jënd samay potu cuuraay di placé jënd samay voile di placé lu ne maa nga ca gannaaw yàlla yonent ba kër gi maa fi góor maa fi jigéen ndax lu fi dee maa ko rey man woon naa la woo bu ma la woowee ñu waxtaan ñu taxaw jonn nag pour daal di mu la defar suñu kër pour ñu tabax ka. waaw mais yaay mbirum kër nga wax de. waaw. mais taxawul kër xam nga yaay di yombul. waaye loolu jafewul yàlla duudu te nee nañu ñett du bëri waaye ñaari mën kenn sooy dem di indi sooy dem di am di indi man ma toog di liggéey ñu ciy def ci keesu kondaane bi bu yàggee bu demee ba xaalis bi takku ñu jox ko sa baay mu muule ka bu boobaa daañu tabax suñu kër bi te daañu ca mën ñibbi moo tax man naa la ko wax. ok am na lu ñu ma dig daal baax na xëy na su ma ko jotee mbir mi dina war a mën a sotti daal. gis nga li ngay dem di ko wuti boo dem yàlla dina ci dimbali bu soobee yàlla. ñaanal ma rek. incha allah. waxoon naa la cuune yoodu sóoru ñëy galaay bu ma ci xas. daf la naqari. daf ma naqari kañ. nga dem ci boom lebar dee fa. galaay ma nga yàqu la naqari rek dee dugg la.
sama ndey way ni jaay lan la way ni jaay ay ni jaay waxal lan man boobu lan man koy waxal ay ni jaay foo jëm am dul ñëwul bu ñëwee na ma fekk la maa ngaa xeex galaay soxlawul nag kenn ci moo tax ay ni jaay ma gum jëm mu toll neew nga ñaa nga xeex ni jaay xeex dafa xewi bu toll xewul xeex du xewi galaay bi ma sonal jàpp ma foofu kaay rek bëgg ma capp-cappee billahi waaye ni ma ko woon tey xaw naa ko rek gis nga ni jaay jaan sew na loolu waaye danga nga ci biir wax nga dëgg waaye ni jaay noo ko def galaay xam nga galaay dafa nga lii ba day ne statut dafa ni ma kaa dóor ci kanam nga jékki-jékki xàcc nii rek bala yëg rek laaj kooku def na laaxira ray naa ko kooku dee na waaye yow ni jaay yow da nga jaarale sa dàll yi fitna rek fitna rek xam nga lu ma aw buur këram na nga yendoo jañ ñaar pour belkele ba jàmm fi yenn jàmm rek alhamdulilah boo mënoon agsi ci biir dama bëggoon waxtaan ak yow ah ci jaay lay déglu jaay nee na sama waxtaan tey bii ak yow dama bëgg nga déglu ma ak xel du ñàkk laa wekk du ñàkk la it du tuuti la te it wàññiwul lenn ci sama mbëggeel ak yow ni ma ko xamee te umpule woo ko Mawlana Tabaraka moo wax ni sëy leen sëy yu rafet yokk xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ci njaboot nampatal leen ci lislaam rax ca dolli i seetlu naa la fitna wu nga lool ci biir kër gi ba tax na wutal naa la rakk rak waaw man di jaay ban soxna laa fi war a sonn ba nga toog ba léegi donc doog ma wax danga ma wutal rak su ma la nee wutal naa la rakk war nga xam ne ma bëgg a wax maanaam daal danga ma wutal wujj wax nga ka jërëjëf jaañ ni ma ko xamee te umpule woo ko Mawlana Tabaraka moo wax ni sëy leen sëy yu rafet yokk xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ci njaboot nampatal leen ci lislaam rax ca dolli i seetlu naa la fitna wu nga lool ci biir kër gi ba tax na wutal naa la rakk rak man di jaay ban soxna laa fi war a sonn ba nga toog ba léegi donc doog ma wax danga ma wutal rak su ma la nee wutal naa la rakk war nga xam ne ma bëgg a wax maanaam daal danga ma wutal wujj wax nga ka jërëjëf jaañ danga toog ba léegi doog a wax danga ma wutal wujj yow jaañ léegi daal nga may doog wutal rakk te léegi la wut rakk jot daal jërëjëf jaañ te bala may solo dama la bëggoon laaj yow jaañ rakk ji nga wutal kana Ayda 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 mu Njuga Fall Ayda mu sama duudu Ayda lu ko def sa Ayda duudu Ayda moom laa la duudu fab fukki junneem jox la pour nga dem takkalik Ayda moom nga dellu takk tey yow nee ne duudu Ayda bëgg ko duudu ndeyu Ayda bëgg ko duudu baayu Ayda bëgg ko duudu xaritu Ayda bëgg ko te wér na la yow mii toog ni duuti mii mënul téye ba fa mu xatuma laa di ca boole si kër yow ban xaalis nga war dem takki jabar fukki junne yi la duudu joxoon moom nga dem takki jabar yow déet dama ci dolli loo ci dolli la nga ma joxoon pour ñu defar kër gi la ma la joxoon man nii nañu tabax suñu kër ñibbi ca nee ne kii kañ dara nekku ci lu dara newul diggante sotti ceeg def ci yëpp benn la te kat kii kenn warul ci dégg dara nekku ci lu ci newul mooy waxi la ni jaay bu soobee yàlla kër gi moom muñal rek dana am waaye ci dara nekku ci jërëjëf jaan yow daal ni jaay loolu nga góorgóorlu ba def ba takkal nga ma ñaareel
waaye Diagne yaakaar naa ne may sax naa la ñaan. loo may ñaan. takku dënn rek man xam naa ne yow amoo dara xam nga fukki junne yi nga dem ba takki ca jabar xam na ñoo la ko jox yow loolu wër na la. waaw léegi dama la bëgg ñaan rek takku dënn muy lu tuuti. man day nen ne amatuma dara li ma amoon yëpp def naa ko ci takk gi. yow bu ma demee ba ne la takku dënn ñaanuma la chambre à coucher ñaanuma la or te ñaanuma la xaalis. maa loo may ñaan. li ma lay ñaan dama lay ñaan bu ñu demee ba bés ba. bésu la. boo demee ba mu wër sëy si. bu bés baa ba ñëpp toog 10 minutes yoo toog na nga ne aw buuru këram woo ma ba àddina yëpp dégg ko ma wuyu la bu ma ñëwee dékk la sama nopp bii bu la neexee Diagne saaga ma. su la neexee Diagne xas ma lépp lu ñëw ci sa xel rek bu la neexee wax ma ko. nen ne bu fekkee ne danga dafi dooma ñàkkaloo fayda duma wondar gi ñëpp ñëw daje fii ci bis boo xam ne bisu xew bu rëy la mais def fukki minutes yu nekk muy yuuxu ba ñëpp di ma dégg ngay ñëw di ma ndékk su nopp di ma laa saaga yow mosoo gis fu di ñaanee saaga. Diagne ñaar sagal ma man loolu rek laa bëgg. sagal la mooy di la saaga. loolu rek laa bëgg te dama la ko ñaan soo xamee ne loolu rek mën na am Diagne nee ma waaw su ma xamee ne loolu mënul amit gën a ma déet waaye loolu rek laa la ñaan. ah baax na ak fa li lay xam ni naa la ko defal. nga dul kandaa mu ni mu nga taal sa cin mu ni mu nga dégg lu nu wax nga war koo toog dem ca sa biir ni mu lépp ci ni ngay see ma ne ay da yow yabe naa la wanak bul xóotal biir bul xóotal ndaa bul xóotal bul togg sa ceeb bu takar wesar tey jege sa jëkkër bul togg sa ceeb bu sew digg ci wax lu sew ba ñu balaak moom ak ba ñëpp dem balaak mbaa nga gis sa ndaa lu rëy li di ci wax lu rëy ba ñu balaak moom ba ñëpp dem balaak kon ay da moom yabe naa ko wan aw buru këram kaay yow jóor nga ko ba ñëpp te nañ seen am na ñëpp xam nag loolu fa bëgg nga wuti nag reka déedéet xeex ngeen ba pare yaa ko mën addina yëpp teg nañ ci seen jarul dem xam nga léegi lu ma bëgg nga dugg ci douche bi rek sangu ba set wécc ndax man dafa am lu neex lu ma la bëgg wax ba jàmm la jàmm rek la wax nga dëgg waaw te ndax nijaay xam nga xeex dafa metti boo dóoree dafa metti buñ la dóoree dafa metti waaw dëgg la da ngay dem nga sangu ba pare tasante duudu ñëw am na lu neex luñ la bëgg wax billahi yow bul këram billahi bul woon te yow galaay dina fi yóbbu laat la maa xam loolu nijaay loolu man maa xam waaye coono may dégg lépp si bëccëg bi lu ko waral. ah xanaa nee nañu sa papa la xeex te local xeex loolu da la doon def moo kër moo gàllaay moom lu leen boole. nee nañ dañ doon wérante dem yi tax waaw moom fi mu toll nii anam moom. ñu ci douche bi sax waaye dégg naa xaw na rek gàllaay ñëw loolu bettu ma sama papa Moustapha Gueye bu ndaw la. tey nag dama soppi ceebu jën. suppu kànja laa togg. waaw mais mbaa yëf yi am na côté. côté baa ngi nii. yow looy toppatoo ay sipa ak ay côté dog ba yaa ngi ci nar di wëndeel di wàññi poto lampe yi ak garab yi rek non papa bu wax loolu man ba ma commencé di liggéey léegi yëgoon ne am na 5 mois. wax na dëgg de wax na dëgg am na juróomi weer ndax ba chantier Ablaye Diop bi ubbee moo fa dem te xoolal comme pointeur du moo taxoon tey ñu la dama soxla pour waxtaan ak yow waaw waaw maa ngi déglu waaw ndaxte duudu mi ba mu commencé liggéey ba léegi moom jox ma booleeg man li ma dencoon ñu ne dañuy jël ndi fanweeri junne jox la fanweeri junne yu bokk benn taas jeex na pour nga boole commencé muule suñu kër gi te yaakaar naa wax gënatul neex tabaxal suñu kër ñu ñibbi ca bu soobee Mawlana tabaraka gis nga kii xibaaru jàmm la mooy lem bu nu suukar
bu sooy ma bu muy jóg léegi di dem local waxtaan ak ñi di soog ñee fu matériel nekk naa ko jënd daa xam ne maa mën a muule. parce que papa man am na loo xam ne bëggoon naa ci waxtaan yow mooy que dajoon naa tuuti xaalis boo xamante ni dama noonu bon su ma jógee dama koy teg sa loxo bon nga dimbali ma ci daal ma am soxna. yow mi ah pourquoi pas papa jamono métti rek waaye yàlla yom ñëpp. waaw waaw. supp kaane bi neex na. neex na de. dox bee ma gën a comme dama def benn sport kay il faut que may dox ndax ma gën a dëgër wala da nga bëgg ma nekk fi ay demi drianke yooyu nga dem seet xale yi ba ma fi yàlla tari ëpp naa def man chéri ba nee naa la yutu yam moom boo tëddee nelawal gisoo loolu gis naa ko moom et puis da jox naa paa bi 50 000 pour mu toppatoo mbiru mariage bi comme ni ñu ko waxante woon quoi. ah bon loolu kañ la bon ça fait maintenant une semaine ah bon tuuti na nag trop mais c'est symbolique pourquoi parce que li am solo ba am solo foog na ay dem mooy ma mën la yor mën jaar ak yow yoon daal du li ngay wax ni jarul xeet sëy bu ni gàññ ak alal ñàkk barke ñàkk mujj sëy bu ni néew lool ak alal te am barke mujj moom ko gën a dana baax incha allah xoolal ñoo ngi si mbedd te maa ngi ci yoon jaar fa ngoon ñu gën a moxtaan amul benn problème allez au revoir kon nag sëriñ waaw ñu def noonu rek bu la yàlla yóbboo lekkal naanal nga noppal sa esprit nga tëdd parce que nag man dama am audace sama kër lépp lu ma la wax ci suba ba jant soo man dinaa ko def taraxte doolu itam njuga man ak yow dañuy yàgg loolu ay xel yu yàgg lañu ci lu biir te Ayda sama doom la xam naa ko loolu moo tax nag ma sonn ci dama la bëgg xamalaat leen Aline lu mën a xew boo demee bu soobee yàlla bu ma la mayee jabar ajuma dinaa la ko jëbal ci samedi alhamdulilah kon loolu laa la mënal kontaan na waaw léegi nag nan dem garan place xam naa ne gaañaa nga fa toog di nu xaar sëriñ local demuma dootuma fa dem lu xew man dama fa daan ñëw pour defal sama xol su ñii dee wure nag pour am ndam am ñoo xam ni dañuy wure pour rey nit man Alaaji Alioune Badara Diagne dama ko ma àllaxira te it kat bàyyeegu ma leen de dangaa fayu da nga naqadi deret nag yii bàyyeegu ma leen wàññi li nga nekkee maa fayu de kon nag ba juma waa baax na incha allah incha rabbi incha rabbi okay. la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lan la non lii mënul nekk quoi kuñ ko waxoon itam du ko gëm lu mënul ne lan la mais mère ñu nga ni paa bi dafa dem ñaan Ayda di yow loolu nga doon ñaan yàlla mu takkal la jabar loo bëgg la ne non mais nandu loolu nag loolu ah lan la paa bi dafa raaj jëmale ci kanamam bu ràcc jëmale ci kanamam fu mu ko jëme takkal sa doom jabar dafa neex loo bëgg mais boppam la ko takkal ku ko takkal boppam mais paa bi da nga bëgg ni que sa xaalis bi nga jox sa papa Ayda boppam la ko takkal loolu nga bëgg wax loolu nag moo am pap nani laan yow mais loolu la def waaw man damay gént wala li nga wax da ngay ziar wala la yow lii la mu doon nani laan yow mais paa bi loolu la def waaye yow sax léegi wax ji sax na bari waaye yow lii nga wax yow ku la ko wax yow xoolal mère dama dajeeg Ayda moom nga nettal ci gémmiñu boppam tarax ci dolli takk gi fas nañ ko depuis ajuma la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu ay man ko me jommi naa jomet ay man di lii la ma faye ay sa papa lii la ma def waaye billahi ji laa ilaha illallah sa papa dana xam ne man la ko digaaleel maa moom ba dara dul dara la mu naan ma awoy bu ñu dee wax loolu la ñuy wax ndax aw boo gis amul lii ndax nee na aw boo gis ma nga naan maa ngi yow ba dara dul dara ba tey lii nga ma faye man lii la ma faye man lii la ma teere waaye sa papa danaa ko xam ne mooy man maay kan non c'est pas possible sa papa danga xam ne man la ko digal ay man ko me jommi naa jomeet nag ay man fu ma jëm bon maa ngi ci biir gis nga bu ñëwee ah du ma wax dara bu ñëwee nag amoo loo wax ndax lii sama wax maa koy dox wax ko ba mu teer sa baay danaa ko wan ni man maay aw buuru këram danaa ko xamal ni maay aw buuru këram te dama tooge sama place ba mu mën sëkk lii maa koy dox lijjanti ko waaye du yow billahi dana xam ne man la ko digaaleel baax na maa ngi ci biir waaw maaleykum salaam yaa ñàkk jom
billahi boo amoon jom bu ma takkee ñaareel daa dellu sa kër bàyyi kasara nga wandeel yow jaaxle woo rek ci waa jeeg jabar man de waxuma man daal gis nga man may mën a fay maa leen seetlu gis nga ko doom mel na moo mel ne poulet de chair rek jaaram nappam na kanamam ak man dama daal gis ku ñu mësaan takkal wuti ah dafa am yoo xam ne da gi waaye ji ma nga keke ma tax ko fi ba nga fee màcc baax na xaw ma ko dama defe ne xëy na ñàkkul ko waa ji di ndax bu jëkk ku ñu mës a takkal wuji da ngaa war di wajji ko tey na man nag mu taxaw rek di kex rek di téeli téeli nay keke gi baax na daal na gis njëriñam aw buru këram aw buru këramoo papa ma ñëw man yow yaa ñàkk jom yow bi ma takkee ñaareel ba léegi mu la woowee rek nga jël sa yii rek ñoo ko teng dégg leen nee na ba yéeg a charme fi mu ko ko maa fi jaar ay papa man daal daa ma rey gis nga kii sama doom duma ko fi bàyyi ndax dafa mel na aawam bii moo ko jiital kii mel na awa jadaka dafa mel ne daal moo ko jiital sama xel nag mooy ma fee bàyyi sama doom man de papa mi dana ma rey rek man kii waay papa waay man daal Ndella li nga xalaat laa xalaat nañ delloo xale bi ba àllin rek li kër len de xam naa ko nee na moom bu yàlla defee ba pexeem joñ Aïda moom daf fi dul sax aasa ba di fi nene man dama waar ma de ànd li mësuma ko gis man dama de tey laa mës gis lii dara wóolu boppam rek waaye yàlla ëpp doole Aïda maa la woolu woon gis nga lii ma fi gis neexuma te dalul sama xel ni ma la indee woon nag noonu laa laa delloo dégg nga li ma la wax waaw yow maa bi war ma àlli moo ñàkk fayda yëpp góor goo lambal lambali nii fu la ne ngaa keke man xam nga fi ñor ba nga fee màcc waaw waaye yow lu doon rek àndal ci sago rek te di dekk te téye ndax boo téye rek téye wala yoon téye rek soxna Ndella lan la woon maa la woolu woon comme yow dama la seet ba seppali la xam nga loolu mos nga gis mosuloo gis yaa ju di doo moo seesi waaye yow dama la xool ba seppali la xam ni kii mooy sa élimaan moo naa sama elaari ma dugg nga ne kala ba naa wala kala xam comme yow yaay naay mi ne ba léegi ngeen yóbbu sama doom fekkal sama doom ma yóbbu ko waaw ma ne lu xew dara xewul lu la naqari dara naqariwu ma li ma gis laa bëggul lu ma la def dara defoo ma dara ba fi mu ne da ngaa yóbbu waaw moo dal sama xel yow topp ma yow waaw soxna Ndella lan la waaw cere yi ñu defaroon na cere ji jox ko sa ganaaru France googu mu jox ko waaw jus yi nag dafa seet di jox ko ganaar googu mu sa biir kër mu naan ko isaw waaw da ngeen di dem waaw waaw man lii man mosuma ko gis de waa nijaay lu xew lu ma ci xam ñoom yóbbu nañu Aïda bi ndax la lu ma ci xam waaye Bokar dem yéeg dikk yi ci biir kër gi gis nga man lii lan la xëy na seen aada la seen aada sa waay yaakaar naa nag ceeti gi fi la yem kon dañu rey nu cere baasi bi nag xanaa ñu fexe lekk te ñibbi xalaat lu mosul am de am na tey man li man mosuma ko gis kenn mosu ko gis kay moom lii de moom te kat man li ma si gën a jaaxal waaw jël sama xaalis ba pare yóbbu sama jabar sama xaalisu doom ak sama xaalis waaw moom mën na bañ a dellu si waaye nag léegi lu ci pexe Bokar Malick waaw lan moo yow lu xam soxna Ndella daal moom ma wóolu ma ñëw mu yóbbu Aïda nee na man parewu ma yóbbu Aïda dem nañu lu waral loolu nee na man parewu ma man daal dama bëggoon seen tànk yi léegi ngeen àggal ma ci kër Serigne Fall man duma wax ak jigéen dama leen ma ci Serigne Fall ngeen wax que ne su ko fekkee ni bëggatuma booy andi bul wax yow ceeti gi bëggatuma mooy wax la yow dem nañu waaw bu dul ñibbi nañu waaw lan moo leen yóbbu dañ ne man parewu ma dama xam ni parewu ma sa jabar indi ko ci kër gi woote ci ñëpp toog ñu togg cere yi togg
boole ci laalu lu ne nga ne ma la. ma ne àggalee ma ci Serigne Fall rek. Marie léegi cere yi kon nu mu koy def. ah cere yi ah nañ ko séddale ci koñ bi rek. ah waay te woon nga reer bu pare ñëw. déedéet léegi àggalee ma cere. kon daal moom daal ñaar ci fii benn rek. wa illaa nañ ma indil ayda. maa la ko mënul nekk nañ ma delloo sama xaalis. sama xaalis kooku moom bu soobee yàlla dinañ ko fa àggalee. du ma la may yàlla du la may daal mënu fi nekk. may yéen rek laa di xaar de. waaw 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 aw buur këram bul fàtte cere ji de. soobee yàlla nga ñëwee. waaye itam dama fekk cere ji daal. man de mosuma ko gis nee nañ. léegi na moom de. ah nañ dem xaar ba xam. nañ dem xaar ba mu. waaw ndel lii nan la mën a nekkee. ku baax ki daal loolu la def te yow réeré woon ni doo bëggul bi daal dafa ñëw di wut si ay da ci biir kër gi. xam nga ni loolu mosuma ko yëg mosuma xam ni doomam daan na ñëw fii di seeti sama doom. moom daal tant que àlli na ngeen doxali ci biir këram gi xale bi du dellu tey du dellu ëllëg. mooy dëgg de man dama sax jaaxle aaw buuru këram guddi aaw buuru këram tàkkusaan aaw buuru këram bëccëg rax sa dolli nag muy déyante. xam nga loolu yëpp jëkkër jëkk may moo xaas-xaas seen ko ànd ak ndoxum siti delloo si leen seen xel te bu leen mer. billahi wallahi mbir mi dinaa ko dox wax ko teg ko ci loxo yu wóor ndaxte nag Aliou yabuma ñaari yoon. asalaamaaleykum. wa aleykum salaam. Fall Fall Fall.